rahmatullah waa daara yi mfatihul bichri touba ndamatou si njiitalu sëriñ Abdou Hakim Sil ak mboolem sëriñ daara yi mu ànd ak liggéey bi ñooy am mbégte leen di yëgal bésub teral bésub sargal dongo yi fa wattoo téere yàlla bii di alquranul karim mu ni nag bés bi mi ngi yemook alxames 9 avril 2026 ci wetu hôpital ndamatou mu ni mi ngi si woo mboolem soppee alquran yi mboolem sëriñ daara yi waajuru dongo yi dëkkandoo yi mbokk yi xale yi jogeñaale yi fàttewu si kenn bàyyiwu si ñenn dinoon tàmbali 10 heures jàpp 14 heures buñ fa bàyyeekoo nag xéewalu ñaan lante ba beneen yoon incha allah mbokk yi sëriñ Abdou Hakim Sil moo ngi si woo ñëpp mu ni képp ku déglu annonce bi daal jàppal ni mooy sa invitation ciblée événement bu mag bi muy amal foofee ca Ndamatou alxames 9 avril 2026 fa dend ak hôpital Ndamatou